Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 6 juin 2024 Cheikh Bara Ndiaye mu mel ne nag daal dina jot ab plainte moom mi di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamee ne niki nag démb ji waroon naa wuy ji nag ca section de recherche bu Colobane moom mi di Cheikh Bara Ndiaye digganteem ak Thérèse Faye ngir ay kàddu yoo xamee ne moom mi di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko teg ko ci ndoddam kii di Thérèse Faye di xamle ne moom Thérèse Faye 2012 ba 2024 li mu fi am ci alal loolee du yoon ndax kat ku ne xam na ne Thérèse Faye da daan fay nag li nga xamee ne mooy location 35000 Sambour la bu mu bokkoon moom ak néegam la bu mu bokkoon moom ak borom këram di fay nag li nga xamante ne moom mooy nag 35000 yoroon nag restaurant kon bu demee ba atum 2024 kii di Thérèse Faye yori terrain yor li nga xamante ne moom mooy alal ju bari kon jot na nag ñu daal di koy nag nangu moom mii di Thérèse Faye loolee waral nag moom mii di Thérèse Faye nag daal di nag ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy déclarer guerre waaye bu dee nag guerre la bëgg dina ko am loolee waral ki nga xamante ne moom mooy Thérèse Faye jëlu pelantu yóbbul ko Cheikh Bara Ndiaye ni ki tey jii nag la Cheikh Bara Ndiaye fii ñuy wax ak yéen ni daal ma nga woon ca section recherche bu Colobane ñi ngi koy nag déglu ndax kàddu yi nga xamante ne daal dina koy wax Thérèse Faye fan la nar a mujjee mu mel ne kon ñu bari jamono yi ña nga ca ginnaaw Cheikh Bara Ndiaye di wax ne rek képp koo xamante ne jël na alalu réew mi dinañu ko rek boole mu mel ne sax ñii di njiitum réew mi moom rek daal dina nag wax ne sax képp koo xamante ne gis na rek ku jël alalu réew mi na ko daal di signaler ñun dinañu ko protéger loolee wala sax ñu bari nag daal di nag di wax ne rek kon toog muy dox dina am ndax dinañu feeñal ñu bari loolee waral kon fi mu toll ni daal moom mi di Cheikh Bara Ndiaye daal xam le na kii di Thérèse Faye nag alal ji nga xamante ne daf koo yor alalu Sénégal yi te daf koo war a delloo kon nag Thérèse Faye jamono yi nag yóbbu na ko ci yoon jamono yi nag ña ngi koy diglu moom ak Cheikh Bara Ndiaye dinañu leen taataanal la nga xamante ne nar na fa tukkee jërë ngeen jëf bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar